tey fii ñu tëje léegi tey Fall coowal Farba gi nga xam ni dañ ko war a woowaat le 27 Fall dafa ni woon Farba lañ ko Farba faf yàlla ñu daal di ko woolu biñ ko wooloo ba noppi daal di ko bàyyi mu dem ñu gis ni dañ ko wooluwaat le 27 ban jàngat ak ban taxawaay nga ñu mën a taxawee tey ci misaan bi ci cadre Farba ba tey. waaw coowal Farba de dama ne nañ ko far bàyyi expliqué woon naa li tax ñu ne nañ ko Farba ak lu ma expliqué woon loo xam ne mayuma ma wax ko ndax ñun suñu daara ji nekkul tiital doomu aadama ak bëgg lépp loo xam ne seen nañ ko rek ci loo xam ne jafe-jafe la ak gàllankoor ñu wax lépp la ñuy desal ëpp leneen ni suñu teggin mayuñu ko leneen ni xam sénégalais yi ak na ñuy xalaatee mooy tax duñu ko wax waaye dinañ wax li nga xam ne mënta ñàkk moo tax ma ne nañ ko Farba waaye li ma jaaxalaat sëñ Xaadim le 27 bi ñu ko convoqué le 27 dafa jàpp 2 te 2 moo jàpp sijjini parce que boo jëlee tey sa téléphone nga calculer li nga xam ne mooy sijjini muy sijjini nga xam ne moo jàpp 353 xam nga 353 moom sëñ Xaadim 2 la mooy 353 waaye boo jëlee le 27 deuxième mois 2025 boo ko xaddee 2 rek lay jàpp moom lay bëkkaat waaw xam nga 2029 2025 9 la 9 waaw kon 9 da nga koy dàq mu dem waaye 27 9 la 9 dàqal mu dem waaw léegi kon 2 bi rek mooy des 2 bi rek kay des waaw léegi 2 lay taxawee léegi sijjini nag nga xam ne mooy kaso moom it jàpp 2 rek 2 la moom sijjini looloo ma ci jaaxle maanaam ñoom luy seen mëbét ak lan moo tax seen calcul ñu yóbbu ko ci déglu bi ñu ko war a déglu mu war a taxaw ci kanamu yoon tamit ñu daal di koy dàq 2 bi ndax sijjini bi moo tax bëgg forcé ci wàllu mystique mu dem sijjini wala lan lañ ci jublu moo tax kaawal Farba ngi noonu man nag nee naa nañ ko Farba mais dafa mel ni am na ñoo xam ne moom bëgguñu ko Farba waaw waaye daal 2 bi am na lu muy wax kon Farba am na liggéey na jóg Farba nag ku mystique la waaw ku mystique la ci wàllu woowu waaye sijjini bii daal moom di ko yor na ko fànk rek moom Farba waaw mu ngi koy yot daal bi daal moom waaw 2 bi ma jaaxal gis ni daal mu ngi koy yot moom faw mu jóg ci waaw faw mu jóg si na ci jóg ndax 2 bi daal moom ma jaaxal man ci ay bis yi ñuy dàq rek yi état di dàq ñu baal ma nag waaw affaire yi ñuy xewalee rek toppoon naa mbirum Macky Sall la ma leen ci doon wax leer waaw ba di yor président Ousmane Sonko ba dugal ko kaso ak procès yi mu daan dem Mame Mbaye Niang yeeg procès Adji Sarr yooyu yëpp la ma leen ci doon génn di leen ca wax ba indi woon élection yi nga xam ne 25 février la ne du am yooyu yëpp la ma toppoon nag di ko wax moom laa topp ci mbiru Farba bi ba gis si 2 bii daal jaaxal na waaw sijjini bii daal moom 2 la kéemaan la aca Farba nañ ko Farba ba tey jii sëñ Mame Cheikh daal di xoolaat li nga xam ni moo di misaan bi waaye la ma doon wax tamit ci président Macky Sall waaw mooy koo xam ne jeexalul ci baatin waaw ñu jël maanaam mbir mi élire 5e président bi dañ ko élire te waxtam jotaguñ waaw ndax nee naa la chiffre 4 bi 4 bi waaw la waroon a bàyyee muy 2029 waaw léegi nag ñu daal di jëlaat mi ngi mel ne takkandeer ak jëmm ni muy mel waaw noonu la demee nag est-ce que waaw takkandeer ak jëmm la de waaw takkandeer ak jëmm la ba tax ni nag président Macky Sall fi mu poñe réew mi it na ko ba waaw moom waaw dafa am fu mu poñe réew mi ci zaahir waaw wala ci baatin waaw daal ci saa yi datam la baatin nag ndax baatin mooy sabab dogal bu am day lëkkaloo ci xew-xew te booy waaw ngir boo yëgul waaw lëkkoo ci sew-sew waaw xam nga loolu suñ Moussa Ka wax dafa tënk lépp waaw dafa tënk lépp kon daal président Macky Sall moom it tamit am na part de responsabilité ci lii di xew moom it tamit mi ngi noonu am na foo xam ne nag boo ko tollee da ngay xool li nga xam ne mooy situation réew mi ñu yolomal acca xool situation réew mi ñu yolomal tey foofu lañu tàmbali woon émission bi muy première partie émission bi yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo lool te it dégg ngeen kàddu yu am solo waaye dégg ngeen kàddu yu leer yi nga xam ne sëñ Mame Cheikh wax na ko yëkkati na ko te à chaque fois bu ñuy wax sëñ Mame Cheikh lu mu waxoon lu ne bu koy waxaat day doon vaar te vaar ba day doon loo xamante ne danaa leen mi ngi nii waxoon naa leen ko
temps yi moom bu mel ni misaan gi moom temps yi moom. waaw parce que xam nga li waral loolu suñu xarit ndax nee naa moo ko moom ci baatin xanaa mu joxe ko. waaw waaye joxe nag doo joxe leen téye leen boo demee bay joxe kay joxe lépp rek. waaw. joxe lépp mais joxe leen ni bàyyi leen ni daal. loolu warul président Macky Sall. mu may dégg na fa may waxee xam na. ñi nga xam ne ñoo fi nekk actuellement nag xam na. waaw. El Malick junj na lu mel noonu. keneen ak keneen junj ko. ñu comprendre ci xamee ci loo xam ne ci baatin. ci forme ak ci fond. xam maanaam réew mi. dëgër gi tamit ci benn weer. fu ko waral. moo tax ñu war a seeti misaan bi bu ko defee misaan bi mboolem kalkal yeeg galgal yeeg yooyu yëpp lay tekki teg na le. waaw c'est cool. loolu misaan moom mën na ko. fekk gars yi fi ñu leen yeewu leen jox leen takkandeer mu fexe ñaan ndax adduha yan faxu mi maanaam yanzil ñaan. ba jëmm ji mulkiya bi ci boppam takkandeer bi. waaw jëmm ji ci boppam ñëw ci takkandeer bi bu ko defee ñoom ñu téye jëmm ji. mais takkandeer lañ téyeguñu jëmm ji. takkandeer nag baatin lay waxee. te loolu moo jeexintal rek. moo tax li ma ci comprendre daal ne lu war a yàgg war a neex boo may tudd yàgg du neex. yu xóot a xóot la yoo xam ne du waxi sax ay waxi caméra. lu waxi téléphone. am na lu ma codé lu bëree bëri. loolu nag laa leen bëggoon a bunge nag. pour dindi li waroon a gàtt. war a naqari mu neex mu yomb. mais fu nekk nag ñu ngi yaakaar ni loolu moo koy neexal. loolu moo koy yombal. te loolu du ko neexal du ko yombal. fi ma gis yëf yi waxoon naa ci émission bële ne leen mi ngi mel ñu tëj buntu yëpp jël caat bi ba sànni ko géej am jën ba ko jël wan na ko faaw ñu ku mën a napp jën ba xotti biir ba génn caat ba jox leen ñu ubbi. dugg am mën a am accès. ci li nga xam ne moom lañ bëgg a doxal ñu doxal seen programme mais seen programme ñoom sax dañuy jaxle ndax programme bu nu teg demaat xoolaat ne luy lii. programme bu nu tegaat luy lii te programme yi jàll lay doon programme yu baax lay doon programme mu xam-xam lay doon programme mu idée lay doon ndax boo liiree projet 2050 bi xool ni mu mel da nga naan gongo mais lu koy téye ba mën a gund boobu ba léegi at yi dañoo gaaw bis bu nekk nga naan dana baax dana baax. bis bu nekk dana nangam dana nangam. moom la leen téye xam nan ma xam. waaw. xam nan ma xam nañ ma xam. ñoom xam nañ nga xam. ma xam ndax man baatin balaa xam. mais ñoom saa yi sa ñu ngi koy dund. waaw. saa yi sa ñu ngi koy dund. waaw te gàllankoor yi tamit mi ngi tàmbalee jeexintal te sénégalais yi nee naa bu ñu demee ba toll ci phase su ciipatu. la cay judduwaat tamit nangal. waxtu bu nekk nga anticiper loo xam ne lay tax nga di ko anticiper di nga dem ba toogal koo war a toogal. wax seet ak koo war a wax. ña nga jëloon maanaam teg leen fële boo moytu bëgg leen a andi. mu juraat beneen coow. mooy booy yi tamit tàmbali na li ñu commandé ak li ñu livré bokkul. loolee nag nga xam ne tey mi ngi raam bi jëm ci ñag ba loolu rek mooy révélation yi loolu mooy jàppale gi démb rek cour de cassation dem naa ko yóbbuwaat soow yu bëree bëri. démb am yu ma defaat. yooyu yëpp buñ koy def nag situation remplacé rek. yenn yi. waaye suñu xarit. toog ba nit ñi wàcc ci mbedd yi dara jëlu. déedéet. toog ba affaire yi nag kàkk dara jëlu ko. déedéet naa la léeg-léeg. nga gis ku war a dépassé 50 000. ci mbir ci tawat. waaye ñuy xool ba tawat bi 50 millions mënatu ko. waaw. te nee naa fii ku fi xeluwul ñëw di nga xelu ñëw. bëgguma ñu xelu ñëw. waaw nañu xelu ñëw. waaw. woowee mu leen fi nag ngir nu ñu def suñu force jamais de la vie. soxlawuñu loolu ñu ngi sant yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala mais dañoo bokk ci réew mi. waaw. bi ñuy am xam-xam loolu rek a taxoon. waaw yàlla di ñu xamal. waaw. am na loo xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala bu la ko joxee daf laa séddale loo. waaw. am na doole boo xam ne bu la ko joxee daf laa deful la pour ngay fayeeku daf laa jéggale loo. waaye am na yenn am yoo xam ne bu la ko joxee daf laa séddale loo. mais xam-xam yoo xam ne nag bu la ko joxee daf laa révélé loo xam ne dimbali mbooloo ak suñu askan ndax ñoo moom si réew mi. waaw moom ndax jeexintal bi réew mi di doxee. ñu ngi jeexantal si suñu jëm. donte nag ñun dañuy rootee ci yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala. dañuy rootee du jeex. dañuy sotti du fees. waaw li sëriñ bi waxoon nag te leen rootee ci man di sotti ci man. ma fàggul leen fu ngeen di rootee du jeex fu ngeen di sotti du fees. suñ xarit kon daal lépp lu may war a wax te di ko wax tey danaa jàmmarloog Sénégalais yi nag wax leen ko. waaw dafa am leen loo xam ne nag soo ko xamee. jugoo ci leneen lu la dal. dañ naan complice nga sax. waaw dañ naan complice. kon réew mii nag fa ma koy seen guddi ya ma ko seen. président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mulkiyam bii di nguuram bii na ko doole tas xiir. 6/5 bii na ko tas xiir balaa mu ko jommal. c'est cool. ayca mi ngi noonu ñu daal di entamé deuxième partie émission bi fas yéene waxtaanee li nga xam ni moo di pommade bi nga xam ni Serigne Mame Cheikh defar na ko muy pommade bi nga xam ni mën naa ni bi ñu ko defaree yàggul
waaye fi mu toll nii ñi ko utiliser ñëpp ci comme ni nga ko doon waxee ci wàllum góom wala ci wàllum loo xamante ni yàgg na leen dal ñu tàmbali ko utiliser ci diirub ñetti fan rek ñu tàmbalee gis résultat góom bi tàmbalee tëju sëñ maam pommade bi. waaw muy waaw. góom bi nga xam ne corte la. góom bi nga xam ne corte la wala góom bi nga